ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di leen ndokkeel it ci yowmal jumaa al mubarak di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko képp koo xam ne nii ab jullit nga waaye defal ko sunu réew ba jàmm ji ñu xamee woon mu sax fi dàkk bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci benn ndénkaan bi nga xamee ne kenn ci xukamaa yi maanaam ñi nga xamee ne dañoo xereñ lool ci ay xikma ci wax yu am solo mu di ko dénk doomam mu ne ko yow sama doom bul àtte nit ñi ci première fois bi ngeen leen njëkk bi ngeen leen njëkk a gis laa taxkum alal axirina min awali nasratin maanaam bul gis nit ki rek ci njëlbeen gi bëgg koo àtte ci ne mu mel mu ni fala yujadu farqu bayna lawnil milhi wa lawnil sukkuri ndax kat suukar ak xorom ñoo nuroo aw melo bu ñu mokkee ñoom ñaar ñëpp doo ko mën a gis nii rek xam ne lii suukar la xam ne lii xorom la waaye kañ nga koy mën a xam mooy saa yoo demee ba mos leen kon nit ki feeg jaxasoo woo moom doo mën a xam nu mel seen ko rek taxul nga xam nu mel mu ne ko nag bul àtte nit ki ci ni nga xamee ni première fois ni nga ko gisee bala nga koo mën a àtte dëgg faaw da nga ko mos mooy nag da nga jëflante ak moom nga jaxasoo ak moom bu ko defee nag da nga mën a xam moom mii mooy kan ndax ku jub la wala jubut ndax jaamukatu yàlla la wala nekkul jaamukatu yàlla wala workat la wala du workat waaye ñu ëpp ci nit ñi nag buñ dee àtte nit ki moom benn yoon buñ la gisee rek dañ lay daal di bëgg daal di siise wala benn yoon bi nga xamee ni jëflante nañ ko ak yow rek dañuy daal di léeg nit ki bala nga koo mën a xam da ngaa jëflante ak moom moo tax mu ni sa naxrifu al farqu bayna tajriba bala ngaa xam dëgg-dëgg da nga kaa natt mooy nit ki kon mënoo koo xam ci ni nga xamee ne ni nga dajeeg moom benn yoon rek kon benn yoon bi nga gis nit ki doyut nga di ko ci àtte waaye kon faaw nga jëflante ak moom maanaam nga def tajriba ci moom natt ko ci nga koy door a mën a daal di xamee kon nag mu ne ko bul première fois bi nga gis ki nit ki rek bu ko àttee noonu ndax mi ngi mel ni xorom ak suukar bul seen melaw wi nee rek bëgg leen a daal di tàqale bala nga leen a mën a tàqale rek da nga koo mos boo ko mosee da nga xam ne bii mooy xorom bii mooy suukar nit ki bu ko seen noonu rek bu ko àtte bala nga koo mën a àtte faaw nga xam ko moom mooy kan bu ko defee kon lii lañ leen indiloon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.